amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar Serigne Habib Sy yëkkati ay kaddu daal di koy jëmee ci ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. ginnaaw ba nga xamee ni rek daan nañuy falu nekk nag ñoo xam ne jamono ji nag ñoo jiite réew mi di Sénégal moom Serigne Habib Sy mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yu soññee la waaye itam ñaanal leen ci liggéey bi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi ci daal di dugg ñu sumb ko ci jàmm ak salaam te eggale ko ci jàmm ak salaam moom nag ay kaddu yu fàttali yoo xam ne daf ko daal di yëkkati daal di koy jagleel ñi nga xam ne rek ñoo fi daal di toog jamono ji ci bopp réew mi di Sénégal. ginnaaw li nga xam ne jamono ji nag dañu ko dundoon ci réew mi di Sénégal ku ci mel ni ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom nag la mu xamle moo di rek bu ñu fayantoo benn yoon nañu rek bàyyi lépp mu sedd ndax kat fayantoo baaxul waaye nag ca ginnaaw loole nag la mu xamle moo di rek li nga xam ne ñu ngi ko doon rumanaat di ko wax naan kii moo luubal lii kii moo jël lii loolee nañ ko daal di leeral bam leer naññi mu di rek alalu joo xam ne askan wi ñoo ko daal di moom lépp nañ ko daal di leeral teg ko ci kaw taabal ji ba ñëpp teg ci seen bët xam ne kat alal ji Sénégal yi ñoo ko daal di moom waaye nag loolee nekkul loo xam ne lu ñu war a baale la ndax kat nekkul loo xam ne ñoom ñaar daal ñoo ko moom ba tax ñu koy baale kon nag nañu ko leeral bam leer naññi Sénégal yi yëpp daal ci jot xam ne kat seen alal kat daan nay génn fa ñu ko dugaloon daan na fay génnaat mu nekk nag loo xam ne kii di Serigne Habib Sy moo ko daal di yëkkati daal di koy jégleel ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko loolu nag nekk yenn ci ay kàddum yoo xam ne daf ko daal di yëkkati daal koy jëme ci ñoom ñaar ñooñee mu di rek Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye